salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di bëgg di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay xëri la sëtub kocc bi man na kanja man na maafe ku ko di jet yaa xam ci wasaare nag wa baati man na ngeen def ak coono mbaa kenn yabu leen nag ah la journée ça a été cool mi ngi koroño la ci fer pelle man naa ne de na ngeen def ak coono am ngeen jàmm di leen wax gars yi ngeen continuer di abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel man na kanja man na maafe moom sëtub kocc bi ku ko di jet ah waa comme dab dama ne réew maa ngi curuxi encore une fois ci fer pelle nii may waxee ak yéen bari na ci ay nit ñoo xam ne ñi ngi ŋàññ ak a wax te maanaam xamuñu li ñuy wax lan la dinaa ci ñëw dama ne fii may waxee ak yéen nii may waxee ak yéen Baye Sonko mi ngi ci toggum fonde mu mitt moo xam ni nii may waxee ak yéen Baye Sonko ay mbanay fonde la wërale ay mbanay fonde di curuxeek moom. ñu ngi terminé togg gi te dinañ ko lancer ci fan yu néew. ne ko ci sama kaas fond ma ne ko ci Baye Sonko nee na mi ngi terminé togg gi te dina ko lancer fan yu néew xëri la nag sëtub kocc bi dégg-dégg waa neen da coono ma ni dégg waay ne ko ci bu fekkee na ngaa takk ay bouche oreille teg ko ci fer pelle dama ne tey nag laa leen di wax kan mooy Ousmane Sonko ndax Sénégal yaatu na benn wax bari na ñaar xëccoom politique mi ci réew mi nga yaakaar ne intérêt réew mi la doomu aadama yi xëccoo fekk seen intérêt personnel la doomu aadama yi xëccoo gars yi attaché woo ceinture encore une fois Kheury Pro la sëtub kocc bi tey nag dama leen a bëgg a xamal kan mooy Ousmane Sonko ci fer pelle. Ousmane Sonko assemblée nationale ñaata lañ ko doon fay. 1,5 million. lekku ci 500 000 yu mat. loolu yombul te bari nañu bëgg a dugg assemblée nationale seen intérêt yi bopp akub dërëm moo leen fa dugal kon nag gars yi déglu leen tey ma xamal leen kan mooy Baye Sonko. Baye Sonko est la seule personne bi nga xam ni mooy liggéey ci état te soxlawul fukki dërëmu état. Sénégal doo nga gis sëriñu milliardaire. Ousmane Sonko moo nekk biir assemblée nationale di curuxi biir assemblée nationale ñaata at essence bi wala gasoil bi nga xam ni état moom la ko daan jox pour mu sor ko ci otoom liitar. jëfandikoowu ko ci otoom. xam nga ni loolu yombul dama ni la pom du new nijaay est-ce que xam nga mairie dama ni mairie est-ce que xam nga mairie. xam naa mairie parce que adjoint au maire la. ah kon yow waxtaan ak yow day daal di neex day curuxi comme adjoint au maire nga xëy na li may bëgg a wax sénégalais yi dinaa ci mën a waxtaan ak yow parce que sénégalais yu bari dañoo umpule kan mooy Seydina Ousmane Sonko. salaire u maire rombul 300 000 500 000. kon ngeen xam ni maire bu ngeen dégg ñun leen ab milliardaire la ab sàcc la ci fer pelle ku ko yaa xam. Ousmane Sonko nekk na mairie Ziguinchor ba jóge fa salaire u état buy jógee ca état di dem ca mairie ba Ousmane Sonko wax dëgg yàlla la. du ko fayeeku. kon ngeen xam ne ñiy gàmm ak ñiy raas dem mënuñoo bokk bari na kuy curux ci réew mi intérêt personnel am moo tax mooy curux yi. ak ñoo soof te ñu ni Kheury géwélu Baye Sonko waaye nag maa tey am naa ci droit ndax bu ma neexee. kañ ak di wax teg ko ci dëgg. dëgg rek ma ne ko ci dëgg rek ci wa zaahira nag wa baati man ku ko yaa xam dama ne dara national sama dara national la. xottil wala nga maye wala nga sarax. du ma ci fekk fii laa koy gérer téye ko ci fer pelle ku ma doxat ma day la dama ne kenn du Baye Sonko. tey laa lay woyal sa maam ko cubar ma faal. man de bëgg naa la sama waaji waxal ba mu neex la yaa war a wax yaa ngi saaf. bari na ñuy wax di génn di def ay conférence de presse dañoo luppe maanaam ñoom bu ñu sañoon tey place bi Ousmane Sonko toog ñoom ñoo fay toog ñoom nag bu ñu fa toogee toogaluñ fi askan wi seen intérêt personnel moo tax ñu bëgg faa toog maanaam dañoo bëgg koom maanaam ñoom réew mi dañ koo bëgg a jàppe benn réew boo xamante ne maanaam réewum wutukaay xaalis la maanaam état boo xam ne ak pouvoir boo xam ne yow boo ci accédé li ngay def mooy ŋàcc keesu buur ba mu jeex def sa poos bu sa mandat jeexee nga génn réew mi Ousmane Sonko nag wootewul loolu ci wa zaahiran ak wa baati man ku ko yaa xam booy bokkum wax dëgg yàlla dégg naa ko muy curuxi di talaxlaxi di wax parce que ñun xam nan ñiy gàmm ak ñuy raas dem ñun xàmme nañ leen kon booy bokkum naa def ak coono man la Kheury sëtub kocc bi tiima kone xàmme nga ma ok léegi dañuy déglu booy bokkum ci fer pelle ma ne ko ci tontu ko ci fer pelle. mu am koo xamante ne ñëpp di ko xaar ci résultat mu jub kenn xamul lu tax di attaquer nit ñi di wax lu ko neex di def lu ko neex
muy le premier ministre Ousmane Sonko. moom comportement boo xam ne daf ci wane ñett. benn bi mooy respecté wul les institutions de ce pays. ma ne ko ci muy lim intérêt personnel ak a doy waar gars yi di leen ci bàyyi xel intérêt personnel dafa doy waar ku ci nekk Sénégal ak ni ngay dugg ci politique àdduna sax laay wax am na ci ñoo xam ne nit day wax ndax lan ay propre intérêt mais da leen ni maanaam mbubboo maanaam yéen askan wi yéen lay mbubboo pour maanaam intérêt personnel am maanaam ñii dañoo xiif maanaam te xamuñu kan lan amuñu kun dóor ay dóorkat lañ yoo xamante ne dañoo luppe amuñu kun dóor te li ñu soxla ci dërëm mënuñu koo am ci benn société mënuñu koo am ci ouvrage mënuñu koo am ci benn liggéey maanaam seen xel fenn rek la dem muy pouvoir maanaam état képp la seen xel dem yaakaar nañ ni buñ xasee ba dugg palais wala yaakaar nañ ne buñ xasee ba dugg assemblée nationale seen bamba daal di naat ñu nekk fa nag duñ wax xam-xam duñ wax téere du jaayir du baatin te booy bokkum mii wax dëgg yàlla booy bokkum nag amoo jom barki yow mal xuloo jël basar yaa ñàkk jom. Thierno Bocoum ak ñu mel ni moom man dama leen yërëm. non foog ñu yërëm leen parce que dañoo soxor bon iñaan ñàkk jom barke yow mal xuloo jël basar te booy bokkum mii léegi nga ak beneen da wax laa lay wax boo bàyyiwul siisu léegi nga faatu léegi nga dem yow mal xuloo jël basar léegi nga dem yow mal xuloo jël basar doo wax dëgg ah attanul pouvoir attanul yow loo attan yow sa bopp am na karaw ku attanul karaw daa attan ensemble yow chef de quartier ndombal chef de quartier attanoo ko laa la wax toppal fële yow sa bopp amul karaw di terrain niil nga yor yow sa bopp attanul karaw nga bëgg a attanam réew man na nga def ak coono loolu benn la woon ci réew mi te du ñaar bàyyi laay na nga def ak coono layam yi noonu te du wax dëgg kat ay fen donc ma ko yàqal man moo tax man ay vidéo am sawaruma ci du wax dëgg parce que day wax nga xam ne kii li muy wax du dëgg waxee ñu naan wéy Ousmane Sonko institution bi man daal affaire institution mi may bëgg a soof ci mim réew ay topp leen fee wéy Ousmane Sonko institution bi dafay violer nan def ban loi institution yan ban institution ba léegi waxuñu ban institution. moo ma jaaxal kat damaa xam ban est-ce que du institution ma ni ko ci institution Colobane bi sax lu ma ci xam moom wala institution Kër Mbukki la na def ak coono ma ne ko ci institution ban institution la ñuy wax na def ak coono ma ne ko ci réew maa ngi curux feer pele dañuy wax te xamuñu li ñuy wax lan la li imaam doon naan Sénégal dafa am ñoo xam ni dañuy fen ba pare bëgg a dëggal seeni fen ci feer pele yan institution na def ak coono. bi ñuy jiñ fii ay magistrat conseil constitutionnel ay juge ñu corrompu ana Thierno Bocoum fu mu nekkoon. boobu mi ngi woon këram di lekk ay diikunam laa lay wax ni boobu mi ngi woon këram di lekk ay diikunam mi ngi këram doon noos ñii gëmuñu dara luppe la ñu def boobu mi ngi këram poosam di maanaam at ñoom daal seenub ceeb nay niin ñoom bu seenub ceeb dee niin seen yoon ci réew muy boy seen yoon ci réew muy dellu ginnaaw ñun nag dañoo doxul ci yooyu Bocoum bu ñu fontoo naa def ak coono mën a xër yi am nga jàmm fair play rek waaye déet waaye nag yow bi réew mi boy foo newoon yow booy Bocoum yow xam nga ni boo amoon jom barke yow mal xuloo jël basar li ngay njëkk a wax nga dëggu bu fekkoon ci dëgg ngay dox de bu fekkoon doxoo ci ay nar maanaam yow règlement intérieur yi nga xam ne dañ koo falsifié biir assemblée nationale waa lan moo tax yéen du ngeen wax ci loolu mais ay institution Ousmane yéen ban problème ngeen am ak Ousmane Sonko ma ne ban problème ngeen am ak Ousmane Sonko règlement intérieur yi nga xam ne dañ koo falsifié biir assemblée nationale ba tey dégguma ngeen yee ci yàbbi ci. yow booy Bocoum xam nga ni boo baaxoon dëgg rek tax laa jóg li ngay njëkk a wax laa la wax. li muy njëkk a wax mooy ñi falsifier règlement intérieur bu assemblée. duñ ko wax parce que Massi Taye ma kus ñoo ko bokk teg seenub dii la Massi Taye ma kus laa wax du ko wax ñoo yem Massi Taye ma kus on a touché du ko wax. xamul loolu garaaw la. daa garaaw na kay xam nga ne ay règlement intérieur nga falsifier ko ci fair play falsifier règlement intérieur maanaam xawma règlement intérieur sax biir assemblée maanaam daal xamul man daal waaru naa daal maanaam yow biir assemblée nationale ay côté ki ella ki article yow nga falsifier ak di modifier ci nu mu la neexee ci fair play ku corriger ak xam fii amul faute. te man bu doon man may waa Pastef fii nii seen député yi. dañuy porter plainte Amadou Mame Diop. lépp paa boobu Mamadou Mame Diop xaw ma non barke non Sénégal nag ñun dañoo torox nag barke alxuraan dañoo torox non dañoo torox ñun régime bi fi jógee dañoo toroxal parce que toroxal gi mooy
maanaam man daal intérêt personnel xaw ma kañ lay jóge ci mim réew li Baye Sonko di wax intérêt personnel nañ ko jële ci mim réew Amadou Mame Diop ku war a fanaan ci ŋaam la maanaam ku nu war a tëj ci kaso bi la Amadou Mame Diop ku nu war a tëj ci kaso bi la plainte en cours yow bu la Baye Sonko pelentul sax maa lay pelente barke yow mal xulóojul basar ku nu war a tëj nga ku nu war a tëj nga ku nu war a denc ci kaso bi nga yow Amadou Mame Diop yow na nga def ak coono am nga jàmm. loolu falsifié boobu ñoom ñëpp dañ koy tëb. dañ koy tëb duñ ko wax moom moo njëkk a falsifié dossier bi ñëwee moo ko validé ah ay règlement intérieur ay quota ki ella ki article ay dossier nga falsifié ko ndax lan intérêt personnel nga falsifié ko ndax lan Macky Sall nga falsifié ko ndax lan lii bu ñu ko defee léeg-léeg lii du mën a nekk léeg-léeg lii du mën a nekk ci yan raison di falsifié ay dossier te tey man xëri satub kocc mu xew ba mu bu ma falsifié woon aw certificat de travail ay man dama ne man xëri satub kocc bii dama ne bu ma falsifié woon ab certificat de travail barke yow mal xuloo jël basar ci ngaam laay fanaan te ay ella ci article ay règlement intérieur biir Assemblée nationale lan falsifié ay dossier ci faire pelle te kenn waxu ci vous croyez que nous ne savons pas na ngeen def ak coono yéen waa Assemblée nationale da ngeen yaakaar ñun xamuñu lool dossiers yi ngeen falsifié biir Assemblée nationale ndax seen intérêt personnel on a touché kon yéen du ngeen ci wax da ngeen koy tëb maanaam bëgg a maanaam c'est ça qu'on appelle la trafiquant de personnalité trafiquant de personnalité garke yow mal xuloo jël basar jikkooy lëkk lañ yor mbëkk mbaa tëb duñ wax dëgg. assemblée boobu tas ko jotul. kay. non tas ko jot na nga naan lan waaye yow assemblée bi tas ko jot na de assemblée nationale tas ko dafa jot il est temps maanaam Baye Sonko objet de vous lancer une petite message wax dëgg yàlla que le pays réclame wax dëgg yàlla la formatation de l'Assemblée nationale ku ko rése yaa xam ñu ngi ma ci interpellé boobu ba léegi Assemblée nationale dañ ko war a tas il est temps ñu tas ko parce que nag toroxal nañu de lu ñu delloo ginnaaw rek Assemblée nationale ci la bokk ay nit ñoo xam dañ leen a fal ndax intérêt réew mi ñuy doxe seen intérêt personnel biir Assemblée nationale bay soppi ay article ak i ella ci loi di falsifier ay dossier ci faire pele waaye nag dañoo mujj day seen bopp ñoom waa Assemblée nationale dañoo mujj poop seen bopp parce que dañ doon yàq foog ni Baye Sonko la ñuy yàqal far yàlla ñu yàqal seen bopp ba nii Baye Sonko laa lay wax ni amul dara lu ko tënk loo xam ne day dem Assemblée nationale def déclaration politique générale maanaam koy ay jikkoy njugub lañ yor baaxuñu ne sont pas bons barke yow mal xuloo jël basar baaxuñu. Abdou Mbow taxaw fii ne day entendre des juges du conseil constitutionnel. ma ne ko ci ak taayu kuskondron bi ma ne ko ci Abdou Mbow ak taayu kuskondron bi Abdou Mbow maanaam man dama dem ba ne Abdou Mbow ndombal tànk li mu yor kan moo ko jox Abdou Mbow yow juge yi na ci réew mi bàyyi magistrat na ngeen def ak coono maa leen nuyuwaale au passage am ngeen jàmm mën a xëri satub kocc bi kankurang yi amoon nañuy guddi man ak ñoom nag ban ma bippee laa bàyyi ma ne ko ci ban ma bippee laa bàyyi Abdou Mbow mii ay juge yoo xam ne ak ay magistrat yoo xam ne ba ñuy àtte barke yow mal xuloo jël basar Abdou Mbow mi ngi petit camp ci koñu bàyyi góoraloo boobu nekk ci sa kër góor gi ma ne ko ci roq ba boobu ma ngi fay petit camp ak bul barke yow mal xiyam ba juge yi àtte Abdou Mbow mi ngi ci àll bi taxawal di bul nee naa yaay moom Abdou Mbow ab député nee na moom moo osé pour entendre des juges et des magistrats non man dama ne mujj ma ne Abdou Mbow mii nag wax dëgg yàlla yow lu président mënul Abdou Mbow ni day entendre ay juges Abdou Mbow est devenu magistrat ci faire pele non gouvernement Macky Sall ñii dañ ñoo yàpp dem na ba man comprendre tuma maanaam ku ci nekk lan mooy sa pouvoir ak lan mooy sa rôle man xamatuma ko Abdou Mbow xëy na doon fi président doon fi magistrat doon fi député doon fi maire ci 24 heures bëgg a entendre ay juges yoo xam ne ba ñuy àtte yow yaa ngi ci koñ yi bul doon boy bu ndaw sa bopp di ma saf new konkorong yow Abdou Mbow yow laa wax na nga def ak coono mën a xëri yow la moo tax nga yebaat Abdou Mbow yow yaa doon entendre fi ay juges yow non Abdou Mbow nag réew nga war ker xulaal bàyyi Abdou Mbow yow raa réew de Sénégal du réew. mais Abdou Mbow doo koy xool xam dafa ñàkk solo. Abdou Mbow malgré ñàkk solo gi mu ñàkk solo. moom moo taxaw osé ne les juges yi du ñu ay malaaka. gis nga loolu. d'accord du ñu ay malaaka. mais du yow yaa leen di àtte yow. déedéet. non Macky Sall da ko joxoon ndombal tànk nag Abdou Mbow
waa député buy entendre ay juge waa déet nag Sénégal nag wax dëgg yàlla nag moo tax Baye Sonko dama ci insisté waat assemblée nationale bii nan ko arrêté jot na gis nga man jusqu'à présent nag Baye Sonko wax dëgg yàlla on se dit la vérité tey dama lay attaqué Baye Sonko nag def ak coono man tey dama lay attaqué laa la wax Baye Sonko assemblée nationale bii wax dëgg yàlla yàgg na ko waa yàgg na Baye Sonko assemblée nationale bii maanaam dissoudre ko ci nu mu gën a gaawee parce que lii maanaam lu taal réew mi ak lu taal réew mi assemblée nationale moo taal Sénégal assemblée nationale moo yàq réew mi assemblée nationale sa waay Baye Sonko barke yow mal xuloo jël basar Baye Sonko dissoudre assemblée nationale ci faire pele nag boo ko mënul yow jox ma kayit yi rek yow jox ma kayit dama koy taal boyal ko laay def boyal ko ñu tëggaat réew mi créé waat ay article ki el la barke yow mal xuloo jël basar ah waaye déedéet waaye Baye Sonko nag assemblée nationale yàgg na de nii wóorul man seen jikko neexuma. c'est même tout rek ngir yàlla waay c'est la dernière bu ngeen di dem di rek laa ci am Baye fii lay taxaw nan kat Baye Sall ngaari dam toor pour